بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. moo di université Ramadan bi enseignement bi fiy génn ma ñaan ñu teewlu ko ak xel bu ñu ko teewloo ak xel yaakaar naa ne dinañu am benn base boo xam ne lu ñu war a baaxal dinañ ko baaxal lu ñu war a jubbanti dinañu am fu ñu teg sunu tànk ba jubbanti ko waaw mu mel ni kon nag kilifa gi joxe na ndigal bi donc la porte est ouverte pour ku mu mën a doon nga am ci ñun xalaat doxal xalaatu yiw góor gi mu ni ma bu leen ko tënk ci fenn lu ci diine bu dee ci ay chrétien sax na ngeen jëfante ak ñoom bu dee ku bokkul ci seen tariqa it na ngeen jëfante ak moom bu dee ku bokkul ci seen daayira it na ngeen jëfante ak moom waaw nga tax na kon nag loolu danañu ko seet doxal ko ci falsafa biñ ko war a doxalee waaye kon ñu bàyyi xel enseignement biy jóge ci ren ci université Ramadan bi waaw mu mel ni maa ngi toll woon ci inna ibadi laysa laka alayhim sultaan sunu borom dafa jàkkaarloog Iblis wax ko ni ko sama jaam yi féetewoog man te péete nga di dëgg doo am bunt boo leen di yilife mu mel ni kon bu waxee ni sama jaam yi féeteeg man te péete ga di dëgg doo am ci ñoom bunt boo leen yilife ku defe ni wax bi dafa yem foofa booba xamoo lu xew lan la ci sunu boroom namm moo di am na foo xam ni ku fa bokk waruloo def ku jóg rekk yilif la am na foo xam ni ku fa bokk waruloo def rekk ku jóg yilif la bu ma koy wax waxuma ko sax ci niveau individu yi mais dafay demale ba ci état yi gis nga sunu réew yi bu ñu demee ba tubaab yi di leen coloniser booba dañoo des a dégg inna ibadi laysa laka alayhim sultaan bu ñu ko déggoon dëgg tubaab yi duñu am pour ñu teg seen tànk pour du leen coloniser waaye booba namp bi doyagul xam
nga ci gannaaw damay suivre G20 ci Londres mooy waxtu wi presque daaw xam nga bu jëkkoon dañ daan wax G5 ba mujj ñu ni wax G7 ba mujj ñu wax G8 léegi ñu ngi ci G20 parce que les pays émergents xaw ma lañ koy wax waaw may xool rencontre bi waaw mais bi may xool rencontre bi di xool drapeau yi may xool drapeau yi benn par benn ba yegsi ci benn drapeau bu Arabie Saoudite ñu bind ci laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah ma wax ki ma toogal ni ko gis nga ñi toog fii waxuma sax Arabie Saoudite de mi moom drapeau bi mais ñi toog fii ñëpp bu ñu gëmoon laa ilaha illa allah muhammad rasulullah kon crise bi du am waaye bind ba rekk fa nekk parce que ñàkk ko gëm moo tax ñu def ay journaux def ci caricature Muhammad moo tax keroog bi caricature bi amee dama wax benn mbokk ni ko fii ak date bi di dellu si déwén bu tubaab yi dundee dundu kese kese amuñu problème rek ma xam ni yonent bi du yonent waaye laata date bi di dellu si foo lamb ñun la crise am na fa ñuy tudd ay récession fu ne chez les Américains chez les Anglais chez les Français tout le monde foo dégg ñu ne la crise bi parce que am na ku nga xam ni loo faale di war koo may orma waaw moo tax dañ ma indil benn revue mu jóge Paris bari ci démb muy Le Point ci page bu jëkk bi ñu bind ci Dieu existe-t-il ndax yàlla am na xale bi jox ma ko ni ma mbokku sàngam moo jóge Paris indil la ko ma ne ko jërëjëf ci yitte bi ay gëwuma ma liir ko kii ni ma lu tax ma ne ko benn ñu saxal ni yàlla am na te fekk na ma ci ba noppi wala saxaluñu ni yàlla am na lu ma koy doyeeti parce que man nit mënu maa wax lu tax du ma gëm ni yàlla am na kon koy jarul ma liir ko waaw mu jax takk parce que nit ki da ngay xam sa bopp waaw xam looy nangu ak loo dul nangu waaw looloo tax sunu boroom boo seetloo ci tëralam pouvoir bi mu jagoo te mu tudd leen ñett yi léegi mulkiye bi ak milkiye bi ak malakutiye bi yépp ñu boole ko ci tabaraka alladi bi yadihi mulk donc ma wax leen ni mulkiye bi ci la sédd les hommes d'État milkiye bi ci la sédd les hommes d'affaires malakutiye bi ci la sédd les hommes de Dieu donc les hommes d'État les hommes
d'affaires les hommes de Dieu ñoo seq le cercle du pouvoir